influence ci état bi ba souvent lu ci bari ak société bii di Soleil nga xam ne souvent information yi état doon war di jot te di ko wane ci biti xëy na du bokk ak li nga xam ne mooy bonne information yi ñu ko waroon di jox tey ñu gis soppite googu tey fépp fu ñaxtu am ndoxum Touba bi ñu gis RTS taxaw jël ñay ñaxtu Dakar dem dikk ñuy ñaxtu RTS ñëw jël ñu ñaxtu te daawuñ gis ñu ñaxtu sagam fii taw na ba Sénégal gi yëpp inondé RTS wane foo xamante ni suuf su wow koŋŋ la. Baye Moussa kat loolu du betteel loolu kay mënuñu def lu constater la situation et ni Dieu merci Pape Alé Niang kat xam nga ni moom fu mu nekk moom journalisme lay def man même li ñu doon waxtaanee léegi affaire lanceur d'alerte yi seen rencontre démb bi ma ko gisee TFM ma gis ko RTS man damaa joomi ci yàlla dama kontaan wax dëgg yàlla RTS ñoo am les meilleurs. bi ma leen gisee ñuy wax ci affaire Lac Rose wax mais man dama jommi. dellu soit def ay sujet de reportage yi ñu jël ay économistes ñoom Moubarak Lo. ci laa doon waxee centre dettu Sénégal bi parce que foofu laa ko jëlee parce que man jëlee ci journal institutionnel muy RTS ay chiffres moo ma gën a li ko jëlee ci mbedd. alors chiffres yi RTS joxe dañu Sénégal endettement mi ngi toll ci 1800 milliards. donc man foofu doomu laa mën a contenté woo parce que lu officiel la parce que journalu RTS institution la. lu officiel la moo ko li génn pale ñooyam. xanaa léegi la sax ay jamono dañu doon xool éléments yi war a jàll journal yónnee ko présidence de la république ñu xool ko validé ko mu soog a jàll. xanaa léegi la démocratie yaatu rek moo tax nag boo amee bu dee ci wàllu chiffre. man je le conseille à tous les journalistes foo dégg affaire chiffre boo ko mënee tëb ko. ba mu des boo ko jëlee ci lu officiel. alors journal 20h RTS institution la c'est officiel loo fa jël ci chiffre mën nga ko jëfandikoo ni mu la neexee donc loolu Baye Moussa du mbetteel da ngay constater les choses xam ne noonu dong la mën a demee tout va changer RTS dina dénoncer dina alerter yow lanceur d'alerte bi ñuy wax sa RTS moo ci war a nekk parce que da nga xam ne organe bi contrôle gouvernement bi. mais dafay informer di alerter di yëgal gouvernement bi la xew ci biir dëkk bi. yow yaa xam Mbaye moo nekk directeur Soleil ba léegi de. Thierno Amadou Sy aussi moo nekk directeur APS ba léegi. ok xëy na ci kanam tuuti. waaw voilà Naar Fall mu ngi ñuy dimbali sax comme dab nee na police mënut a consulter benn contenu boo xamante ni sa téléphone la surtout wala ordinateur surtout loo xamante ni bii privé la. mënul sax warul sax décrocher sa téléphone bu fekkee am na appel très important moo tax loolu nag dañ ko wax xoolaat parce que xoolal boo nee cëpp bàyyi sax des fois bu ñu la convoqué boo nee cëpp même boo yóbbaalewul sa téléphone dañu lay laaj ana sa téléphone même boo yóbbaalewul sa téléphone dañu lay laaj ana sa téléphone loolu du yoon. téléphone bu fekkee nekkoo ku ñu njort ni xëy na yaa ngi yëngatu ci yenn yu graaw yi ay crime ak yu mel noonu pour ñu gën a am traçabilité seeni ay enquête ak complice yi ñu jàpp leen lu dul ay yëfu politique yi kenn warut a nangu sa téléphone kenn warut a confisquer sa téléphone. tegul fenn. moo tax nag dañu doon abusé wu ci wàllu yoon Sénégal dafa bëri quoi. c'est pas normal. Voilà justement beneen aspect aussi muy collectif contre la vente des rendez-vous de visa comme ni ko gisee Schengen